Njaago noonu gaay Laurent Njaago ngi noonu gaay woon nañ leen Laurent Njaago ak Seck Ndanane ñoom ñu taxaw Laurent Njaago Seck Ndanane ana xale yaa ngi noonu représenté nañ Seck Ndanane représenté nañ Laurent Njaago mooy noonu dañ leen ci diggéey bi Laurent Njaago ñu daal ñu da ko Laurent Njaago wala Seck Ndanane noonu gëstu baa ngi wax ak moom frère bu mu def naan te Seck ànd gaa daal indi ko poids de waaw Seck indi nga poids de day mel ni foog nga combat bi liggéey nga bu baax sax Laurent Njaago ak noonu moom tamit wax ak ko Seck waaw koy liggéey na Seck daal daal neexoon ngeen ci doole waaye Laurent na nga def ko ci adversaire xam ne Seck Ndanane la dafa mën bëre Seck Ndanane ngi noonu si digg géew bi noonu Seck Ndanane dafa mel ni moom tamit dafa jàpp confiance mu yëngal loxo yi ci Seck Ndanane ko dee mu yëngal yaram ci Seck Laurent Njaago lu mu téye lan la Laurent Njaago lu mu téye lan la bële la am lu mu téye duggee si biir géew bi de téye ay lamb de bële na digg géew bi dem lamb mu lu ne ari bi ma Laurent Njaago bi yëkkati na ko wala takk naa takku Seck Ndanane teel na si question Aliou xool na ba pare faxasal nañ ko yaram ba ngi ndax lamb tànk Laurent Njaago yi subaan ko Seck Ndanane yaram Laurent Njaago ak Seck Ndanane moom ci déglu Laurent Njaago de waaye daf ñu def fil de ay bal kas Laurent Njaago taxawal ay bal fil ay fil na bare gars yi ñëw fii stade national Seck Ndanane moom defal lamb tàgg bi Laurent Njaago moo ñëw ginnaaw noonu Seck Ndanane moom lañ jàkkaarloo mbokk yi yéen ñi seetaan AVR suñu chaîne bi di Baol TV maa ngi nuyu sa papa di Kësu Mansour borom les dimanches Kësu Mansour borom 100% fitness nekk fële si Guédiawaye nee naa ko mu tàggatu yaramam rek ñoom fii suñu chaîne bi di Baol TV nee naa gars yi bu ñu fàtte abonné daanaka yàgg leen def dafa mel ni ñaari xale dañoo suñu fente de Seck Ndanane ak Laurent Njaago Seck Ndanane tibb na suuf léegi Laurent Njaago nga koy fatt Laurent Njaago dafa te Seck Ndanane saa saa dafa ñu bëre Laurent Njaago ak Seck Ndanane ñaari xale yaa ngi léewtoo Seck lu muy def nii dugg si tànk yi lii wóor na Laurent Njaago xeex Laurent Njaago xeex ga xeex wóor na lay laa xeex daan na Laurent Njaago daan na Seck Ndanane daan na Laurent Njaago lay la Laurent Njaago daan na kooku du ma gëm Seck ak dagee réewam lay la Seck Ndanane Laurent Njaago ko waxoon ni du gëm xoolal wax dafa jaaxle Laurent Njaago li muy def nii dafa mel da koy apprécié li may sport mbokk yi li may sport Seck Ndanane ak Laurent Njaago Seck ni dara Seck am lu koy wax Seck ni wax ak moom Seck ni wax ak moom ndeysaan lamb la rek
ci supporter mbokk na Laurent Ndiago jëmul lii ba léegi ndeysaan ba Seck cey lamb Seck mi def nii Seck na ñëw Seck day wàllu ci géew bi jox nañ ko avertissement ba pare soog a jox victoire am dafa génn te daan Laurent Ndiago doo ko doo jaaduwul Seck ndaan la bàyyi xel